n'a pas le choix. Est-ce qu'on lui donne le choix? Ben non, parce que c'est quand même une affaire privée. Deuxièmement tamit moom dafa am plus qu'intérêt parce qu'il s'agit de sa carrière politique loolu la ñu bëri di bëgg a occulter mais Sonko dans tous les cas man li ma gëm mooy est-ce qu'il va il peut pas sortir indemne de ça. Parce que si je lui souhaite bu fekkente ne affaire bi topp nañu ci biir ba justice blanchir ko. mais dina am ba tey lu tax ci taasam. waaw déet bu dee buñ setalee dara bu koy déedéet bu ñu ca tax kay. bu dee ko defut kay mënu laa taxal. kaa mi wax la Chérif dégg nga ñaan la temps de la justice ba beneen temps bi lan la. ndax kenn mënul fàtte quand même ne Sonko bu demul woon ci salon de massage boobu yore pas d'affaire Sonko te Adji Sarr du am. mais bu fekkee Aïssatou justice baal ma setal na ko ba ni li ñu wax ni ay kàddu tuuma la quand même. mais n'empêche que non dina xam nga foofu pénalité bi rek moom dafa naa que la justice du jour mais dafa am beneen boo xam ne justice mën na ko lijjanti. mooy la justice sociale. nit ñi li ñu jàpp ne Sonko mooy erreur am. te ba léegi nii man mënuma gëm nit ku taxaw di ko de bonne foi di weddi ne ça a été sa première faute. mooy warul woon teg tànk ci xeetu salon yi mais salon de massage gis nga après ci salon ñu ñëpp xam ne consommé nañu ko ay filles charmantes ak ay jacuzzi c'est une beauté boobu ay jacuzzi avec des on propose un jacuzzi avec des filles charmantes yooyu sax yow Cheikh mii doo fa dem bien que xam naa sax yow ku bëgg ay fan dàmp yooyu mais je sais que yooyu sax yow tu n'oses pas dem fa mais waxuma laa un quelqu'un comme Sonko mais su ma amee lu may métti gis ne mën nañ ko faj fooy jëm ah mën naa fa dem de fekkee ni dañ fekk su ma fa demee gis ni ka ma fay fekk mën na ma faj damay dem Cheikh loolu dañu ci lijjanti parce que man mais ci loolu ay sot gis nañ ko mel ni président Wade quand même mu génn ci benn communiqué di am ay conseils yu mu jox boobu dafa dëgëral firnde presque résumé ñëpp gëm ñëpp yàgg wax te même waa parce que yi defaan Sonko sax au fond gëm nañ ko ndax ñoom ils ne feront pas la même faute que Sonko. Wade qu'est-ce qu'il a dit avant muy ñëw wax ne day d'accord ci lever immunité parlementaire bi mais Wade dafa wax lu am solo loo xam ne Sonko bu ci bàyyi woon xel effectivement gëm naa ne lii lu am mooy Wade dafa ne Sonko ci mu jàkkaar loolu dafa profité ci inexpérience bu Sonko pour piéger ko. L'expérience nag y a à boire et à manger. mais moom inexpérience kay su yemoon foofu sax. ak légèreté faiblesse. loolu nag mooy wane nag communiqué boobu c'est à charge. te Wade non à charge parce que Ablaye Wade non Ablaye Wade ci jeu politique bi moom ba léegi mi ngi kartal doomam nga xamee ni nekku fi te kooku. ñëpp xam nañ ni Sonko tey jii su nekkee président ça ne va pas arranger les affaires de son fils. Cheikh li nga wax d'accord ma si xam nga d'accord ma si xam nga Abdoulaye dafa wax loo xam ñëpp yàgg nañ ko wax quand même gis nga Cheikh xam nga Sénégal lu fi metti mooy Sénégal ñun dañoo ñemewul dëgg duñ ko wax ne suñu biir dafa am tamit beaucoup de naaféqologie ambiante xam nga mooy lan Abdoulaye Wade li nga wax man xam kañ laa ko doon nangu mooy bu fekkoon ne Abdoulaye Wade waxu ne yàgg na ko conseil c'est ça du guleet te Wade mais kan mooy Abdoulaye Wade ci réew mi Abdoulaye Wade fait 26 ans te moom kenn mosu ko tuumaal ci lii Wade tuumaal ay délit politique lañ ko dugal mais mosuñu ko tuumaal ci yii ba muy def opposition kenn mosu ko tuumaal bu amee nañ ma ko wax kenn mosu ko tuumaal ci affaire sàccum xaalis kenn mosu ko tuumaal ci mërs mais par exemple man su ma dégg actuellement waa Sonko di fay seen xel naan mais ñu tuuma la mais ba léegi ci état tuuma la may ma yaa tuuma déggul ma dama ne yaa tuuma et tuuma mais présomption d'innocence kii yàgg naa wax ne dañ ko respecté pour les deux cas mais dama la wax ne yaa tuuma et tuuma dama la ne Chérif loolu phrase boo Abdoulaye Wade wax kooku képp kuy homme public waxuma sax homme politique képp kuy homme public da nga si war a jël jàngat homme public mooy ñu toog fii ñëpp ci plateau bi Sonko loolu nañ ko nangu assumé ko dox ci leneen moom ci boppam na ko nangul boppam ndax moom lu ma leer ma Sonko dootu teg ci tànk dootu fa rombati benn salon de massage ci àddina waru fa woon dem il a tendu lu ñu ko waxatee c'est lui prêter le flanc non il a prêté ëpp na sa prêter le flanc
vraiment c'est lui qui attend le bâton pour se faire battre. c'est clair et net. xam nga Fati. moralité bi ñu war a jël ci affaire bi xam nga lan la. mooy te man foofu côté boobu sax moo gën a intéressé bataille de l'opinion. mooy nañu arrêté di sëlëmal Sénégalais yi. ñun bu ñu juumee nañu nangu ne dañoo juum benn deuxièmement nañu bàyyi doomu jàmbur yi ñuy jël di leen dugal ci benn xeex boo xam ne qui n'est pas la leur en réalité. aujourd'hui xale yi ñëpp nga xam ne xale yi ñu nekk prison la xale yi nga xam yàq nañu fi jàmbur xale yi nga xam ne. mais xale yooyu kenn dugalu leen ci seen engagement ñoom ñoo engagé wu ci politique ñoo dugg ci donc ils assument moom nee na si c'était à refaire dañ ko assumer dañ koy defaat. waaw moom laa wax xam nga xale yooyu ils ont été quelque part endoctrinés xam nga xale yooyu xam nga Sonko xale yi dañ ko fan ndax li mu jaay xale yi dafa jaay xale yi benn denrée rare fii dafa jaay xale yi. denrée nouveauté denrée guerrier denrée rupture dégg nga denrée oui man je suis clean waaw man kii laa Ibadou laa man ñii. man genre Zoro des temps moderne. mais xale yi ñoom nee nañ dañ ko toppee du personnalité mais c'est les idées le programme qu'il leur propose. mais xam nga loolu moo tax le programme Pastef bañ wax ba ne xale. xam nga homme politique dañuy laaj lu bari bu ñu au-delà de la conviction man li ma wax sànq. Au-delà de la conviction Cheikh Tidiane Diawo, il y a aussi la politique dafa laaj ay vertu il y a une certaine éthique